asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su neex ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité balaa ñoo dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi في 94 Walfu Sénégal kayfa xaal bi xeer misiaan alhamdulillah marhaba nuyu nañ ñëpp bàyyiwun kenn voilà actualité bi rek ba tey rek voilà comme niñ koy defee saa su ne rek voilà comme niñ koy defee saa su nekk rek actualité bi nag daa mel ne gis nañ Khalifa Sall de voilà daa mel ne am na ay am na ay kuréel yu daje de yu bees ay mouvement yu daje yu bees waaye opposant bu bees bi voilà gis nañ Khalifa Sall daal dafa mel ni nag ñoom tey dafa mel ni dañoo teel a génn teeluñoo génn sax ndax ñoom ñii rek ñoo fi nekkoon di génn voilà ñoom gouvernement bu bees bi mu ngi door a ñëw 3 mois 4 mois 6 mois ñoo fi génnoon nekkoon fi voilà sonal leen lool waaye ñoo génnaan nii benn la rek amul wuute waaw Khalifa Sall daal dégg nañ waaye yéen la rek voilà génn bi nag dafa mel ni dafa teer man pour man voilà même yenn sénégalais sax ñu ngi naan ñii daal sa waay ñoo fi génnoon bi ñii di door a toog ci nguur gi ñoo fi génnoon laluwaat ba ci yàgg ñu génnaat ñoom la rek voilà dégg nañ nag Khalifa Sall la mu wax lépp sànni ay xeer voilà gouvernement bu bees bi voilà li ñu leen doon xaaree nangam voilà ñun daal ñun ñoo leen fal ñun yàkkamtiwul voilà xam naa ne ku yàkkamti moom bokkoo sénégalais yi nag dañuy wax ne waaw xam nga yow daan nañ la gis ci wetu Ousmane Sonko daan nañ la gis ci ginnaaw Ousmane Sonko waaye yàkkamti moo la indil lii yëpp sénégalais yi ñoo ko wax yàkkamti yow moo la indil lii yëpp moo tax wax dëgg yàlla lu baree bari nga ñàkk ko parce que askan bi kenn moomu leen voilà damay ragal nag li leen daloon rek dalal leen xam nga élection yee ba mu jubee déggoon nañ fi ay mouvement yu bari voilà ak i parti yu bari waaye anañu tey ba élection yi rombee dafa mel ni mouvement yooyu ak parti yooyu kenn déggatu leen dafa mel ni dañoo suulu waaye danañ gën a suulu ndax ñii bis buñ paree ci réew mi yaakaar naa ni man gëm naa ni opposant dootu fi am ñii ma gis nii te opposant di amaat bu leen sonal lool ci seen biir lay jógee te man gëm naa ni sax opposant du am ndax 2050 ak projet bii ak ministre yi ma gis ni ñuy liggéey voilà xam foofu sax dinaa dugg ci ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk wàllu ndox mi ngi def liggéey bu rëy liggéey boo xam ne nii fii lañ doon xaare sunu état yi fi jaaroon ndax jéego yu am solo yi muy def dëkk yi muy dem fu mu jaar rek ndox may walwali noo kon Cheikh Tidiane Dièye macha allah sénégalais yëpp nag kontaan nañ ci yow boo ko yëgee boo ko yëgul boo demee ci marché yeeg njaga njaay daanaka boo leen dékkee micro wala nga waxtaan ak ñoom ne leen ministre yi kan ngeen ci gën a xam ñu ne Cheikh Tidiane Dièye mi yor wàllu ndox mi de moom xam naa ne nag li nga yor wàllu ndox mee tax ndax ndox moom mooy nit ñi faaw ñuy sangu faaw seen kër yi di set faaw ñuy lekk di naan faaw nit di naan bu baax te loolu ndox la moo tax xëy na yow mi yor ndox mi yow lañ ci gën a xam ak ministre Ousmane Sonko mais ministre yi yëpp macha allah ñu ngi doxal waaye Cheikh Tidiane Dièye moom kenn du moom voilà lu jëm ci wàllu ndox mi moom tardewul benn yoon mi ngi ci àll bi di ko rajaxe rek macha allah ma ngay xotti rek ndox ma di walwale kenn du yow Cheikh Tidiane Dièye voilà nii daal lañ ko bëggee tant que yéen a ngi fii Sénégalais yi di leen gën a bëgg rek doxal leen te dalal seen xel te xam ne opposant bi leen fii jëlee moom juddoogul xam naa ne am na ñoo xam ne loolu la ñu bañ a dégg ndax gis naa opposant yu bees yu génn jiital nañ Khalifa Sall la nga ca kanam ma ngay wax rek di teppeeku ngeen baal ma Khalifa Sall yow wax dëgg yàlla da ngaa nekk koo xam ne nii vraiment waroon ngaa teete booy yi jàppale leen ndax sa sët yi ak sa doom yi waroon nga leen a jàppale yow fi mu toll nii fii la nit ñi jëmale waroo faa nungoo yëpp
parce que yow yaakaar naa yàgg nga si politique loo amul ci politique doo ko jàpp wax dëgg yàlla Khalifa Sall loo amul ci politique doo ko jàpp yàgg nga ci politique lool dëgg fa yàlla kan xale yi yow ya da nga leen a waroon a gunge yow waroo tax nekk di doxati ci erreur mën naa am xëy na mën naa am def nga erreur wala defoo erreur waaye erreur daal day am voilà mais nag mën nga koo ratifier mën ngaa dellu si waat voilà Ousmane Sonko moom amul problème voilà bu ko defee nga leen di xelal di leen conseil kay pourquoi pas waaye nekk fi di xëccuwaat wala naan nangam di saboté di non loolu moom xaaruñu la foofu daal dëgg yàlla voilà kon Cheikh Tidiane Dièye mi ngi noonu voilà Khalifa Sall tamit mi ngi noonu seen opposant yu bees yi voilà sénégalais yi nag nee nañ opposant yi fi nekkoon rek voilà bi gars yi door a toog ñoo fi nekkoon di yooxu gars yi di lu ne ñu wax ko fi lu ne ñu def ko fi gars yi faale wuñ leen ñoo dellu siwaat nag ñoo dellu siwaat ñoom ñii ñoo dellu siwaat ndax gis nañ Papa Djibril Fall gis nañ Anta Babacar Ngom ak ñeneen voilà ñoom la rek en tout cas daal Sénégal moom ñoo ko moom dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo li ngeen def nag kenn du ne amu leen ci droit waaye sénégalais yi doyalaguñ ci Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye de demaguñ fenn de un an yi sax matugul de ñun sonnuñu tayuñu ñu ngi liggéey ñu ngi suturlu comme nañ ko daan defee ci yeneen gouvernement yi wax dëgg yàlla ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax ci réew mi ndax ñu ngi liggéey ñu ngi lekk ñu ngi naan réew mi amul benn problème réew maa ngi dox dëgg fa yàlla voilà am réew nag état bu bees buy door a ñëw faaw mu dëgër waaye ndànk rek ñii moom liñ bëgg bu amee kenn ku ci nekk incha allahu rabbi chaque jour saa su nekk soo lambee sa poos yaa ngi liggéey da nga daj te da nga faj say soxla te loolu rek moo am solo voilà kon beneen booy bi ci des tamit muy espoir boo xam ne ni jar naa bàyyi xel espoir bu jar a bàyyi xel la te ndaw la te nee na nag ndaw moo yor am réew ndaw lii nag ndaw lu mataroy la muy Samisel boo ko yëgee boo ko yëgut sénégalais yi kontaan nañ ci yow Samisel yaa ngi toj dëkk àll yi yaa ngi rajaxe dëkk àll yi xam nga dañuy wax ne maanaam nit moom boo koy dénk dara rek dénk ko lu mu bëgg dénk ko tamit li mu xam voilà te ñi mën a ànd mën a bokk ay xalaat mën a xàccandoo di dóorandoo mooy ñi nga xam dañoo bokk gis-gis voilà mais Samisel lii nu ko jox nii dana ci def ba def lu mu mënul loolu moo tax ñu ni booy jox da ngay jox ku bëgg ba pare nag man moo tax Samisel dëkk àll yëpp ma ngi fay samp ay làmp xam nga ak leer moom daa baax wax dëgg yàlla bu amatug leer daanaka yaa ma gën a xam moo tax nag Samisel liñ ko dégg mi ngi ci dëkk àll yi di ko rajaxe moom it ma ngay samp ay lamp yaa ngay leer maanaam àll baa ngay boy voilà wax dëgg yàlla te loolu vraiment nitu taax yi niñ mën a amee ak leeraange noonu la nitu àll yi tamit mën a amee ak leeraange voilà kon yaakaar naa ne Samisel moom it mi ngi def ay jéego yu am solo te kii xale bu ndaw la macha allah mais moom nag xam ne sénégalais yi kontaan nañ ci moom bu baax a baax nii rek lañ ko bëggee voilà ko def dara daal am dara sénégalais yi kenn moomu leen te lii dong lañ doon xaar ci sunu dirigeants yi nga xam ne nii dañ leen a dénk voilà dirigeants yi nga xam dañ leen a dénk lii rek la ñuy xaar ci ñoom mais du cakkaay voilà du voilà yéeg ci ay avion di dama ko ñëw voilà defaral sa réew voilà bu la dénkee fexeel ba maanaam waa àll bi liñ la dénk nañu gis seen bopp ci yow wala ñuy gis seen bopp ci réew mi loolu dafay nekk loo xam ne nii lu am solo na kon daal Cheikh Tidiane Dièye ak Samisel sénégalais yi kontaan nañ ci yéen kontaan nañ tamit ci Ousmane Sonko mi leen tànn wala boog Ousmane Sonko mi tànn gouvernement ndax xam naa ne buñ tuddee ñaar ñi day yóbbaale ñu des ñëpp ndax yaakaar naa ministre yëpp ñu ngi def seen kémt laaj kàttan koo ci tudd rek ma nga ca la mu war a nekk moo tax ñii ku leen opposé wu heure bii am nga problème ku toog nag wala nga jël sa tànk dëgg ci loo xam ne yow yaa ngi gis ni ñii ñi ngi góorgóorlu di dem yow la rek voilà yaa ci sa dëgg sa tànk yaa bëgg a saboote rek waaye fii liñ fiy saboote moom gisaguma ko fa moom ndax ñii de liñ leen jox a kus néew un an yi sax matagul ñi ngi def seen kémt lay kattan pour matal mission boobu noonu sénégalais yi tamit ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax bëgg seen réew ñu ngi leen di jàppale saa su ne voilà kon yaakaar naa ni daal lii
Sénégal yi nañ ko xam bu baax a baax a baax ministre yi daal vraiment ñu ngi doxal. voilà opposant bu bees waxoon naa ci muy Khalifa Sall ñoom ñoo fas yéene ñëw pour opposé wu ndax ñoom dañoo jàpp ne seen roq bi ñu nekk buñ fa nekkee génnuñu sénégalais yi dañ leen di fàtte. wax nga dëgg de sénégalais yi di sa waay waaw ngay génn tuuti di xaw a yëglu sinon rek dinañ la fàtte xëy na loolu la ndax boo xoolee léegi voilà internet bi daanaka réseaux sociaux yeeg ci aju ñi nga xam ñoo nekk en top rek ñu leen tudd saa su nekk ñoom ngay gis ñuy taf seeni photo wala di wax ci ñoom te loolu bañ a xewi la te loolu dafa baax day tax nit ñi voilà chaque jour seen xel di nekk ci yow maanaam seen xel di nekk ci yow. voilà kon beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci Pape Ndiaye ak Pape Sané Pape yi de moom xam naa ne Pape yi nekk ci Walfadjri de Walfadjri de wax dëgg yàlla ab télé la boo xam ne nii wala ak rajo ab rajo la boo xam ne nii télé la boo xam ne nii sénégalais yi dañ koy bàyyi xel ndax jëmm jë ko moomoon yàlla na yàlla dolli leeram mooy Sidi Lamine Niass ku fay liggéey ku nekk rek jàpp na ni yow wax dëgg yàlla professionnel nga boo xam ne loo wax rek du deñ loolu lañ jàpp. moo tax Moustapha Diop li koy topp ci ay nit ci chronique am yooyu muy def vraiment kon ñetti paa bi yi fa ne dafa def ay chronique askan bi di wax dëgg yàlla bëgg ñu leen a weddi de bëggutuñu maanaam saa su ngeen dugalee vidéo ñu ignoré ko de voilà bëgg nañ saa su ngeen dugalee vidéo ñu partagé ndax Walfadjri ga ngeen ne ndax Sidy tax bëgg ñoo fàtte Walfadjri te Walfadjri chaque jour mu ngi ci wetu askan bi moom chaque jour mu ngi ci wetu peuple la ñoom loolu lañ xam kan journaliste bu fa nekk wala chroniqueur bu fa nekk góorgóorlu te xam ni sénégalais yi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jox nopp di leen bàyyi xel kan am na yoo xam ne yéen waru leen cee nekk génn leen ci loolu noonu voilà wax dëgg yàlla ndax xam nga Pape Ndiaye bu taxawee ni voilà xam nga Cheikh Wade xam nga voilà li ko rey drone la ak xam lan ak lan te sénégalais yi yor seen gët yii voilà sénégalais yi fi nekkoon 2021 nekk fi ba léegi yow ngay taxaw ne dajji rek ci internet bii di wax loo xam ne ni sénégalais yi loolu nga leen di wax noonu gëmuñu ko bëgguñu te bëgguñu koo dégg kan loolu yow lay concerné ndax sénégalais yi nga koy waxal ñoom gëmuñu la nga wax xam nga loolu wax dëgg yàlla vraiment da nga nekk ci rajo boo xam ne wala télé boo xam ne wax dëgg yàlla nit ñi dañ koy bàyyi xel kan bala ngeen di wax tamit waaw la tax nga wax ko nag xëy na am nga ay preuve wala amoo ay preuve waaye sénégalais yi liñ gisal seen bopp nii te sénégalais yooyu yee jógewul fi ñoo fi nekk ba léegi yow nga bëgg a ñëw mel ni maanaam sénégalais yi ngay wax ay burkinabé la ay malien loolu moom wax dëgg yàlla day nekk loo xam ne Pape Ndiaye génnal ci loolu yow it dëgg yàlla vraiment voilà Pape Sané tamit voilà gis nga ko moom man jàppoon naa ne wax dëgg yàlla man dafa ma ko tegoon lii mu wax nii bu fekkee nekkul la wax dëgg yàlla moom vraiment dootuma seetaan ay chronique am de waaye xam naa ne daal dootul bari moom waaw parce que sama connexion bu ma koy yàq dama koy yàq ci koo xam li may wax wala li may jox wax dëgg yàlla mën naa cee jariñu mën naa cee jariñee voilà waaye joxe ay information yoo xam wala wax ay analyse yoo xam ni vraiment dafay nekk loo xam daal vraiment daal war nañ cee mën a jóg daal voilà kon yaakaar naa ni mbir maa ngi noonu nañu gën a rek voilà jàppoo nañu gën a bokk ndey bokk baay di gën a xàccaloo di dóorandoo nanu jàppale tamit régime bii fi nekk nii wax dëgg yàlla régime bii fi nekk nii ñu ngi góorgóorlu ñu ngi def seen kémt lay kattan wax dëgg yàlla nit ñaa ngi liggéey di am lañ daan am ko su néew voilà ñu ngay am as tuut voilà ndànk-ndànk rek boo yàggee rek incha allah waaye nit koo xam ne yow da ngaa jàpp ne maanaam jamonoy Macky Sall boo daan lekk 200 000 si journée voilà jamonoy Ousmane Sonko mënoo am 100 000 kan da ngaa war a xalaataat xoolaat bu baax a baax xam ni la woon wane na voilà parce que mbir moom bu ñu waxantee dëgg rek ab xaalis soo ko liggéeyee doo ko yàq voilà xaalis moom ku ko liggéey ku nekk liggéey ko te na mu gën a méttee voilà doo ko yàq doo ko pasaree kan daal nañu gën a góorgóorlu nañu liggéey te bañ a yàq nañuy wàññi yàq bu bari yi voilà nañuy consommer nañuy dimbalante nañuy jàppalante ci lépp voilà su ko defee kenn ku nekk jàpp fa ngay jàpp kenn ku nekk voilà dox la nga war a dox ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo lii mooy def 94 Walfu Sénégal daal lii la leen indil